المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. mbokki julli di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. ginnaaw bi ñu sante sunu borom subhanahu wa taala di ko bakk di gëm ne moom rek mooy ki nga xam ne mooy ki yeyoo jaamu, waaye di gëm ne yonenteem bi di Muhammad alayhi salaatu wassalaam moo ko yónni te moo ko wax loo te lépp bàyyi ko ci moom loolee ak dëgg la. maanaam ay particularités yoo xam ne ci saar woowu rek nga koy fekk. tey ñu bëgg a am ak yéen jataay boo xam ne dañ koy jëmale ci saar woowu yi ngi de saar woowu yi mooy suuratul fatiha. mbokk yi suuratul fatiha saar la wu mag, saar la woo xam ne it lu mu lamboo yaatu na lool ak li sori li saar woowu di gàtt gàtt. moo tax boroom xam-xam yi dañuy wax ne innaha tastamilu ala mujmali maani alqurani fi tawxidi wal ahkaami wal jazai wa turuqi bani aadam wa xayri dalik. dañuy wax ne saar woowu dafa lamboo maanaam mbooleem li nga xam ne moo wàcc ci alquran daal boo ko doon tënk da ngay wax ne saar woowu lamboo na ko ci tawxid, ci ay ahkam muy ay atte, ci ak pay goo xam ne ëllëg suñu borom subhanahu wa taala dina ko fay jaam ñi ak doomu aadama yeeg li ñu séddalikoo ci ay yoon yu jaar kii jaar fii kii jaar fee. loolu yi da ngay gis ne saar wi boole nañu ko tënkal ñu ko, te buñ gënee dugg ci biir insha allah dinañ gën a maanaam dina gën a leer. bi ci njëkk mooy saar wi moo gën a màgg ci mbooleem saar yi suñu borom subhanahu wa taala wàcce. yonent bi alayhi salaatu wassalaam laaj na kenn ci saxaaba yi ban saar mooy bi gën a màgg, waaye mu tontu ko ne ko suratul fatiha. suratul fatiha mooy saar yi nga xam ne moo gën a màgg. waaye saar wi day yàlla wàcceewul ci tawraat wala ci injil ba ci sax alquran loo xam ne moo gën saar wi. saar wi bokk doon ab rukkunu ci arkaanil iman wala bokk arkaanil islam. l'islam dañ koo tabax ci juróomi keno. ba ci jiitu mooy nga seede ne amul benn buur buñ sañe jaamu bu dul suñu borom subhanahu wa taala, waaye seede ne yonent bi alayhi salaatu salaam yàlla ko yónni. waaye ba ca topp ginnaaw shahadatayni te mooy at tawxid mooy as-salaa, mooy iqamatu salaa. iqamatu salaa mbooleem li nga xam ne yàlla mi ngi ñu koy digal ginnaaw ba tawxid jàlle iqamatu salaa moo ci gën a màgg. julli googi nag mënul baax mukk lu du ne dafa ànd ak suratul fatiha, maanaam ab ruknu la ci maanaam ab keno la ci. saa yoo jullee ba eggal julli ga lu mu rafet rafet, lu mu teey teey, lu mu ànd ak teewlu ak alxusuu te amul fatiha, julli googee du baax. kon loolu yi day wone ba tey màggaayu saar wi, màggaayu suratul fatiha. yonent bi alayhi salaatu salaam dafa wax ne la salaata liman lam taqra bi ummil qur'an. julli day mënul am ci koo xam ne dafa jàngul ummul qur'an. foofu nafyu googu nekkul nafyul kamal waaye nafyu sixxa la. yonent bi alayhi salaatu salaam dafa waxaat ci beneen aaya ci beneen xadis ngeen baal ma, ndax lii wane ne nafyu googu nafyu sixxa la, maanaam julli ga du wér. ki nga xam ne dafa julli ba eggal te jàngul fatiha julli ba du wér, loolu li koy firndeelaat
ndax nit mën na ne kat loolu nafyul kamal la maanaam comme li yonent bi saa waxee rek daan ne laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axihi ma yuhibbu li nafsihi waaw ki nga xam ne ngëm mënul mat lu dul ne nit ki daa bëggal bokkul li mu bëggal bokkul jullitam waaye déedéet dañuy wax ne fii ak fee bokkul lii nafyu sixa la loolu la koy firndeel mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax daane man salla salaatan lam yaqra fiha bi fatihati alkitab fa hiya xidaaj ki nga xam ne dafa julli ak julli te julli googi jàngu ca suuratul fatiha julli googu daa wax ne fa hiya xidaaj mooy fasida julli googu baaxut julli googu yàqu na kon julli ak ni mu rëyee ñu daal di lay wax ne lii kat bu ca amul ak leneen loo man di def waaye lii amul ca julli googee du baax ak julli ni mu rëyee nga xam ne ëllëg bis penc moom la suñu borom subhanahu wa taala di njëkk a seet di njëkk a vérifier su ko vérifier mu doon loo xam ne nii lu baax la nga jàll su baaxul nag moom doo jàll loolee ñu daan ne la am na lu nekk ci biir loo xam ne loolee tànk indi woo ko julli googee du baax kon da ngay gis ne loolee kon lu rëy la ndax julli daa rëy kon li koy baaxal lu rëy la moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam indi na ci xadis boo xam ne xadisul qudsi la foofee suñ borom subhanahu wa taala dafa tudde maanaam fatiha as-salaa maanaam daf ko tudde ak julli far waaw qasamtu salaata bayni wa bayna abdi nisfayn te loolu dinañ ci ñëw ci kanam insha allah kon daal ñu xam ne kon fatiha kon mbir mu rëy la daanaka mën nañoo wax ne mooy julli ga ndax boo nee allahu akbar ba def du'a ul iftitaax ba pare la ngay njëkk a jàng mooy fatiha ba ca topp mooy ki nga xam ne mi ngi julli suñ borom subhanahu wa taala mi ngi waxante ak moom maanaam mi ngi wax yàlla li tontu te foofee ci benn béréb rek la koy amee muy fi muy jàngee fatiha kon loolu yi day wane ne kon fatiha bi tey lu rëy la yonent bi alayhi salaam wax na ne nit ki bu fekkente ne day julli boo waxee alhamdulillahi rabbil alamin yàlla ne ko xamadani abdi sama jaam bi day sant na ma waaw nga wax arrahmani rahim mu ne asna alayya abdi sama jaam bi santaat na ma waaw taggaat na ma waaw maaliki yawmi diin mu ne majjadani abdi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in boo ko waxee mu daane qasamtu salaata bayni wa bayna abdi nisfayn wala abdi ma sa'al waaw julli gi day xaaj naa ko sama digganteeg jaam bi ndax boo xoolee li ngay njëkk a jàng lépp ci màggal suñu borom la jëm doomu aadama amu ci cër alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din gisoo ay turam rek moo fa nekk ak ay sifaatam foofu sax dafa dajale ñetti tawxiid yi tawxiidul uluhi ak at tawxiidul rububi ak tawxiidul asmaa wa sifaat te dinañ ci ñëw insha allah ci biir kon loolu lépp ci suñu borom subhanahu wa taala nga koy wax boo agsee ci maliki yawmi din boo agsee ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mu ne nag séddale naa julli gi sama digg ak sama jaam bi séddale ko ñaari xaaj sama jaam bi day lu mu laaj ma jox ko nga laaj ko li gën ci li ab jaam di laaj boroomam te foofu sax balaa nga koy laaj daa am loo njëkkee muy danga koo taggaat ba pare waaw iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in foofu day wane ne kon taggaat nga ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in maanaam wala boog taxallus nga maanaam ci lépp loo xam ne nii nit kaa ngi koy jaam ci suñu borom iyyaka na'budu mooy yow képp laay jaam wa iyyaka nasta'in yow képp laay dimbali ko waaw tagg ga mooy la jiit kon alhamdulillahi rabbil alamin ba foofu nga daal di koy laaj li gën ci li ab jaam di laaj boroomam muy alhidaaya day boo xam ne nii diini yàlla nit ki daf koo soxla comme ni mu soxlaa sax boo xam ne dunya wi yàlla ihdina siraatal mustaqim maa ngi lay ñaan nga gindi ñu ci yoon wu jub bi siraatal mustaqim mooy as-siraatu alladi laa iwaja fii wa huwa al islam yoon wi nga xam ne amul benn dëng-dëng muy lislaam moo tax nit ki bëgg a jub kooku faaw mu jàpp ci njàngaleem lislaam waaw te njàngaleem lislaam passé wu ñaar yi muy li yàlla wax ak li ab yonenteem wax jeex na tàkk keneen koo xaat ku nekk wax jooje da nga koy jël nga pesé ko ci ñaari balance yooyu
teg ko ci li yàlla wax ak li ab yonente wax boo ko ci gisee xam ne kooku wax ja jub boo ko ci gisul nag xam ne kooku wax ja jubut siraat alladina an'amta alayhim mooy yoon ñi nga xam ne da nga leen a xéewale an'amta alayhim boo xoolee yàlla mi ngi koy firiwaat ci beneen aaya fa ulaika ma alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wassiddiqina wassuhadaai wassalihina wa xasuna ulaika rafiqa muy nabiyun yeeg siddiqun yeeg shuhada yeeg saalihun ñooñu ñooy an'amta alayhim gayril maghdubi waaye bum doon yoon ñi nga xam ne day nga leen a mere mooy alyahud ndax ñoom dañoo xam ba pare lànk ba jëjëfe waliyaazu billahi taala wala daalin mooy an nasara mooy ñi nga xam ne moom dañoo xamul sax faf kon foofee day ak julli saa yoo xam ne yaa ngi koy def kon yaa ngi wàqanteeg suñu borom subhanahu wa taala moo tax nit ki dañuy bëgg sax buy jàng aayaat yi bu mu dikk rek boole ko alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim déedéet waaye nay def saa yu jàngee benn aaya mu taxaw foofu ngir mu gën a mën a teewlu ne yàlla mi ngi wax ak moom waaw teewlu loolu ba mel ne yaa ngi koy dégg alhamdulillahi rabbil alamin na nga teewlu ne yàllaa ngi naan hamidani abdi ba sax xaw mel ne yaa ngi koy dégg waaw nga am xusu gu ma sëkk ak teew gu ma sëkk waaye kóolute gu ma sëkk ci ne yàlla mi ngi wax ak yow loolu yi dara dàq ko waaye dara gënu koo neex moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam moom wa ju'ilat qurratu ayni fi salaa loolu lu dëgg la waaw moom la daan seddal ab xolam mooy julli waaye julli ga fa ca dàq de daanaka xawees naa wax ne mooy fi ngay jànge fatiha kon loolu yi ba tey day dugg ci màggaayu saar wi nga xam ne mooy suuratul fatiha fatiha moom yi nag am na ay tur ndax ci saar yi am na ci saar yoo xam ne da ngay dikk fekk koog benn tur waaye am na ci yoo xam ne day dikk am ay tur yu limu suuratul fatiha googu yi benn di ci aw turam ndax moom la yàlla tijjee ay waxam muy kaamilu boo doon tijji li ngay njëkk a gis mooy suuratul fatiha waaye day tudd alkaafiya mooy loo xam ne dafa doy sëkk mooy tey ji boo doon julli bu fekkente ne jàng nga fatiha boo fàtte woon a jàng saar julli ga mën naa wér waaye fatiha moom boo ko bàyyee julli ga du wér kon kaafiya la doy na sëkk waaye day tudd it ashaafiya mooy li nga xam ne dafay saafara fatiha mbokk yi day saafara fatiha dafay saafara moo tax ab jullit boo xam ne yàlla teg na ko mettit ak mettidoo lu mu mënti doon fatiha ngi ci wetam ndax ab jullit moom bu mokkul fatiha kooku daanaka xawes nga mën a wax ne ak njullitam dëgërul de loola nag la tax ma wax ko mooy ab jullit lu mu néew xanaa dana julli parce que ñàkk julli moom foofu donte wuute am na ci borom xam-xam yi waaye ay xadis yu leer wàcc na ki nga xam ne maanaam du julli kooku yéefar la bokk na ca al ahdu baynana wa bayna al kufri wa shirki as-salaa faman tarakaha faqad kafar daa leer nañ sarix la ki nga xam ne nii nag dafay julli te julli ga du ànd ak fatiha kooku ak julleem du wér kon balaa julli gaa fang mokkal fatiha moo ko tax ab jullit moom mokkal fatiha dafa doon loo xam ne fardu ayn la ci moom ab julli nag bu fekkente ne mokkal na fatiha ngir di ko jullee na xam ne fatiha yemul ci ñu koy jullee kese waaye mën na koy saafarawoo su ñee saafarawoo nag tekkiwul di ko bind déedéet di ko bind di ko sangoo baa di ko naan baa di ko takk loolu moom ku ko defit amul benn dalil du ko gis ci alquran du ko gis ci sunna waaye sañ na dara di ko metti mu dem jàng ko ca mu am ab gaañu jàng ko ca ngir mu wér wala dafa feebar boppam day metti mu jàng fatiha tafli ko ci wér ndax loolu dalil daf cee ñëw saxaaba yi dañoo génn bis ab sariya la boo xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam moo leen yónni woon ba mu leen yónnee ñu dem ba ci ab dëkk ba ñu agsee ci dëkk boobu yi de ñu doon ñoo xam ne xaw nañoo tumuranke ci dëkk boobee la tax ñu tumuranke fi mooy dañoo agsi bëgg waa dëkk ba
may leen lu ñu lekk ak lu ñu naan ganale leen tuuti waa dëkk ba bañ te ko na xam ne dafa bokkoon ci aaday arab ci jaahiliya gi sax ñoom dañoo mënoon gan ñoom dañoo tabe woon kon suñu defee loolu day tegtale ne ñooñu kon wuute nañoo ñoom la ñu xamoon ca ñoom bañ defee noonu saxaaba xaw a jaaxle dem daal ba ci ab benn côté ñu toog foofu rek ba ñu toogee foofa yàlla mi dara tëwul fekk ñoom ñoo doon soxla ñii léegi yàlla def ñooña nag léegi dikk di leen soxla moo tax doomu aadama fi leen nit ki soxlaa fi mu koy soxlaa dafa jege lool waaleykum salaam wa rahmatullah doomu aadama fi leen nit ki soxlaa ak fi mu ko soxlaa dafa jege lool moo tax doomu aadama mu mën a dimbali mbokkum jullitam da ko dimbali waaw ndax mottolente rek la yàlla bi dara tawul dafa def sangub dëkk ba ndax sax bu fekkoon def na ko xaw a doye di ca ñoom sax nga ne mën na leen a ba jarle waaye sangub dëkk ba nga xam ne moom daanaka moo leen yilif moom la yàlla def am lu ko màtt ñu def ay pexe yun mën a def yu nekk ngir saafara ko mënuñu ko am ñu la ne ñekkat ay gan lañ dëkkuñ ci dëkk bi nañ dem laaj leen ba xam ñoom xëy na ñu am loo xam ne dinañ ko mën a saafara suñu waaji wax dëgg yàlla waroon nañoo xaw am kersa nag comme bañaloon nañ leen lële waaye gis nga rek jaaxle nañ bañ àggee ca ñoom it saxaaba yi doon ñu am fulla it ci doomu aadama la bokk nag waaw fulla ci doomu aadama la bokk ndax comme soxlaaloon na leen lii ñu bañ ñoom it bañ leen soxlaa ñu daan leen innakum lam taqruuna yéen kat di ngeen ñëw ganale ut wala nafalu xatta tajcalu lana jola ñun kat duñ def lii ngeen bëgg ci ñun muy ñu moccal leen lu dul da ngeen ñoo fay ñoom ñu daal jël benn qatia muy benn ab lim ci ay gàtt daal di leen koy faye kenn ci ñoom daal di dikk daal di jàng suratul fatiha daal di koy tafli foofee nga xam ne fa lañ loola mattoon buur ba mu daal di wér allahu akbar la ilaha illa mu daal di wér waaye saxaaba yi tamit nag ci seenu mën a moytu ak bañ bi def dara te laajuñ ko seenu yonent ñoom ñu daan ne kat lii kat moom balaa ñu koy jël di ko jëfandikoo nañ dem laaj ko yonent bi alayhi salaatu salaam ba pare ñu daal dikk yonent bi alayhi salaatu salaam laaj ko daal di koy nettali histoire beeg ni mu demee yonent bi alayhi salaatu salaam lam leen njëkk a wax wooye wa maa adraaka annaha ruqya maanaam ki mocc la laaj ne ko waaye wala moo la xamal ne ko ne la fatiha maanaam day saafara waaw kon da ko dëgëral ca loola yonent bi alayhi salaatu salaam da ko iqraar ca loolee bam paree mu daan ne leen xuduha wadribu lii bi sahmin waaw jël leen jur gi te ngeen jox ma sama wàll jox leen ma sama wàll nag nekkul ne xëy na da ko bàyyi xel ba ëpp wala boog dafa bëgg loola ba ëpp moo tax mu leen koy laaj déedéet waaye nit nga koy fatwa ci dara nga jëf mu gis daa gën a jotale que nga wax ko rek su ma la doon jox exemple bu gàtt bouteille bi nekkoon fii def ndox nit dikk naan ma bouteille bi wóor na ndax daa def posen wala deful posen ma ne ko jox ma bouteille mu jox ma daal di tijji naan su fekkoon nekkuñ ci koor wala sax ñu dog ba pare kooka gis la nga naan yaakaar naa moo gën a jotal nga naan ko bouteille bi amul posen kat waaw parce que xam na ne yow moom bu amoon posen doo ko naan yonent bi sax saam nag ne leen jox leen ñu jox ko mu jël loolu jàpp naa ne moo gën a jotal rek mu daan leen loolu baax na jël leen kon Fatiha dafa doon loo xam ne ruqya la képp koo xam ne nii am nga jafe-jafe boo xam ne nii dal na la kooku jàng ca Fatiha insha allah suñu borom subhanahu wa taala dana la saafaraal jafe-jafe boobee léegi nag nit mën na ne waaw man kat sama mbir sangam yàgg naa métti ma jàng ca Fatiha ba sonn waaye mbir moom wérut loolu naka lañ koy lijjantee bu boobaa dama naan ko bul tuumal Fatiha bul tuumal yonent bi alayhi salaam waaye na tuumal boppam ndax mbir mi nga xam ne nii danga koy jàng mu doon ruqya nga bëgg koo jàng ci mbir mu tane dafa am ñetti sartu joy dajee mbir mooma sooga tegu ci yoon ba ca jiitu mooy qaabiliyatul mahal mooy fi ngay jàng place bi day fekk place boobu moom waajal nañ ko ba nga xam ne nii boo ko fa jàngee mu nangu maanaam mu jël ko mooy ki ngay jàngal mocc googu nga koy jàngal Fatiha day fekk moom amul benn sikki sàkk ci ne Fatiha day mocc waaye fekkente ne moom ma ngi koy xeeb waaye jàpp na ne yeneen yu ñuy takk daal yooyu moo gën a jëm ndax ñun yu xaw a jëm tuuti dañ ko bëgg lool
waaw xaw a jëmmee daal yoo xam ne faaw da ngay takk fii waaw boo xëyee da ngay diw da ngay kii voilà yëg ne daal jàpp nga ci dara waaye bu fekkente ne jàng noonu rek dem daal léeg-léeg ñu bari dañ koy xeeb fekk na nag foofee la mbir ma nekk waaw foofee la mbir ma nekk léegi nag ki ngay jàngal loolu yi fekk na moom xëy na affaire xaw na koo doyadal tuuti mu cay sikk sàkk ko amul qaabiliyatul mahal waaye fekk am na ngëm gu mat sëkk ci ne faatixa mi amul lenn lu ko dàq mocc kon dañ naan benn sart ba ñëw na beneen bi mooy ahliyatul qaari mooy ki koy jàng day am ahliya maanaam day am compétence su jàng moom it day am yaqin ju mat sëkk ci li muy jàng waaye bu fekkente ne am na genn xeetu sakk bu boobaay da ngay gis ne mbir yo du sotti waaye da ca am yaqin ju mat sëkk bu ca boolee nag doon koo xam ne nii maanaam kuy bàyyi xel boroomam la ci ay jaamam waaye it di bàyyi xel boroomam ci yim ko tere di ko moytu boobu it da cay gën ñetteel ba mooy salaahiyatul qiraa mooy li ngay jàng day fekk luñ jàngulu la waaw waxuñ la nga dem rek créer say jat di ko jàngal kenn déedéet waaye booy fekk luñ jàngulu la lii nga gis ci alquran wala nga gis njàngal mi tax sa ñu ne lii kat boo ko jàngee ci mocc loolee luy mocc la kon ñett yooyu bu ca dajee mooy ki ngay jàngal ci boppam doon koo xam ne lañ soxla ca moom ma nga ca ci xeetu ngëm yow mi koy jàng yi loole nekk ci ci xeetu ngëm la ngay jàng yi doon loo xam ne sharia moo ne lii lu ñu war a jàng la bu boobaa insha allah rabbi suñu borom dana ko saafara ci misaal bu gàtt rek ndax ci jamonoy technologie lañ nekk su ma doon jox misaal ki nga xam ne yaa ngi koy envoyé benn son wala vocal fekk moom taalut connexion mooy qaabiliyatul mahal kon kooku amul qaabiliyatul mahal su taalut connexion même boo connecté boo ko envoyé moom du ko gis waaw bu duggoon ci whatsapp bi du ko gis waaw waaw ahliyatul qaari mooy yow mi koy envoyé yow mi koy envoyé tamit boo taalul sa connexion moom mu taal connexion nga envoyé ko noonu te fekk yow taalul sa connexion du dem waaw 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 beneen bi ci topp mooy salaahiyatul qiraa mooy li ngay jàng li ngay envoyé tamit na doon luñ mën a envoyé bu fekkee yenn kii yu diis yi nga xam ne boo ko envoyé day def ni yow yàgg bu taxaw loolu yi du sotti waaw loolu yi du sotti faaw mu doon loo xam ne ni kon lu mën a jàll kon day fi mel ne loolu yomb naa misaal kon ñu xam ne kon fatiha dafa doon loo xam ne dafay mocc fii ñuy mujjee rek insha allah te foofu la ñuy daanele mooy fatiha ñaata aaya la ak yan ñooy ay aayam fatiha juróom-ñaari aaya la suñ borom subhanahu wa taala dafa wax ne wa laqad aataynaaka sab'an min al mathani wal quran al azim jox nañ la juróom-ñaar ci ay mathani al mathani mooy loo xam ne dafay tollante fatiha ni nga koy jàngee ci julli di ko jàngaat loolu mooy kon mi ngi tollante ko kon juróom-ñaari ayat yooyu ban ak ban la ndax daa tàmbalee bismillahi rahmaani rahim nga xam ne ab aaya la ci fatiha alhamdulillahi rabbil alamin nekk ñaareelu aaya ba wala fatiha bismillahi rahmaani rahim bokku ca loolu yi boroom xam-xam yi wuute nañ ci ku mal ne Cheikh Salih ibnu Usaymin moom nee na bismillahi rahmaani rahim bokkul ci fatiha loolu nag wax la joo xam ne iqnaa na ma trop ndax daf ko indil ay lay yu wér dafa wax ne alquran wax ne walaqad aataynaaka sab'an min almathani wal quran al azim sab'an min almathani ñu koy firee ne mooy fatiha léegi juróom-ñaari ayat yooyu bu fekkee yaa ngi jàng fatiha wax ne alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahim malik yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yàlla daal dina qasamtu salaata bayni wa bayna abdi nisfayn maanaam séddale naa as-salaate mooy fatiha fii sama digg ak sama jaam bi ñaari xaaj ku ne xam na ne nisf mooy lu ñu xaaj ci digg bi kon juróom-ñaar da ngay gis ne ñett yu njëkk yi mooy li nga xam ne moom la moo jëm ci suñu borom subhanahu wa taala di ko tagg ak di ko bàkk bu ko defee ihdina siratal mustaqim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in moo nekk ci digg bi moo xaaj diggante ñett yu njëkk yi ak ñett yu mujj yi bu ko defee siratal ladina an'amta ihdina siratal mustaqim nekk aaya siratal ladina an'amta alayhim nekk aaya ghayril maghdubi alayhim wala daalliin nekk aaya muy ñetti aaya moom loolu la wax kon mu daan ne bismillahir rahmanir rahim bokk ci bismillahir rahmanir rahim bokk ci mu daal lay indilaat ne la tey jii boo xoolee fatiha aayaat yi noonu yi mu ñëwee maanaam
alhamdulillahi rabbil alamin dafa nekk ñaata baat ñeenti baat arrahmanir rahim nekk ñaari baat maliki yawmiddin nekk ñetti baat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in moo leen séparé nekk ci digg bi nga xam ne tey jii boo xoolee loolu ci màggal suñu borom subhanahu wa taala ak tagg ko la jëm léegi ihdina siratal mustaqim nekk ñetti baat siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala dhalin bu fekkente ne ñi nga xam ne dañu ne bismillahi rahmanir rahim aaya la ci suratul fatiha aaya la ci suratul fatiha dafay wax ne kon bu boobaa boo waxee siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala dhalin day nekk juróom-ñetti baat te aayaat yi ko jiitu yépp amul benn bu ca egg sax juróomi baat kon yaakaar naa li gën a munaasib ne na nga wax siraatal ladina an'amta alayhim mu nekk ñeenti baat mu nekk aaya te yenn borom xam-xam ne loolu lañ jàpp ghayril maghdubi alayhim wala daalin mu nekk ñeenti baat mooy gën a munaasib nga xam ne aayaat yi la ak aayaat yi dañu am munaasaba nga xam ne du ñu ëppante lu bëri waaye bee di ki nekk ñaar bii di ki nekk juróom-ñett kooku de ëppante lu bëri qasamtu salaat bayni wa bayna abdi nisfayni tamit tey jii bu fekkente ne dangaa wax ne alhamdulillahi rabbil alamin bismillahi rahmaani rahim aaya la alhamdulillahi rabbil alamin nekk aaya arrahmaani rahim nekk aaya maliki yawmiddin nekk aaya kon foofu ñeenti aaya ñooy ñëw iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in boo xoolee foofu diggante jaam beeg boroom ñoo ko bokk ndax iyyaka na'budu kooku mooy li ngay defal suñu borom subhanahu wa taala mooy moom kese nga war a jaam keneen suñ jàddu wa iyyaka nasta'in mooy li la yàlla di defal ndax yàlla moom moo lay dimbali yow yaa soxla ndimbal iyyaka na'budu moom yàlla moo la wax yow nga jaam waaye wa iyyaka nasta'in yow yaay sàkku ci yàlla moom mu dimbali la foofu yi day mel ne kon benn aaya bi nga xam ne moo séparé diggante bi ak bii kon aaya boobu sax da ngay gis ne diggante jaam ak boroom ñoo ko séddoo te kon bu fekkoon bismillahi rahmaani rahim day mel ne kon fee ñeenti aaya la fii dikk ñetti aaya te ñeent ak ñetti tolloowul ñeent ak ñetti tolloowul kon nee na li gën a yëru maanaam mooy fee nekk ñetti aaya fii nekk ñetti aaya bi leen séparé nga xam ne boobu it yàlla ak jaam bee ko bokkaat nekkaat ci digg mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ndax al ibaada moom yàlla képp lañ ko sañ a defal bu dee al isti'aana nag foofu dina am ak teqale bu ndaw buñ fi ñëw mooy doomu aadama li mu man sañ nga ne ko dimbali ma defal ma li mu man tey dund sa téléphone wadd na nga ne ko dimbali ma jottali ma téléphone boobu mu jottali la ko loolu amul problème loolu kenn wax ko ndax léeg-léeg nit tamit bëgg a lëntal naan la déet su fekkente ne da ngeen ne kenn sañ ta dimbali ko ku dul yàlla kay su ngeen feebaree bu leen faju ji ndax yaay dem si médecin naa ko dimbali déedéet loolu kenn wax ko ah loolu bokk ci nit nag mooy bëgg a lëntal léeg-léeg rek nag li la bëgg laa wax ne da cee dugal loolu daal naan yéene fii nekk naan kenn sañ ta dimbali ko ku dul yàlla kon boo feebaree wul dem ci médecin bi am na ñoo xam ne dañ la koy wax waaw wala naan la yéene fi nekk naan kenn sañ ta dimbali ko ku dul yàlla waaw kon bul arrêté oto bi naan ko yóbbaale yàlla di digle feebar ak faju te kooku ca la nga koy dimbali ko moom loola lu mu mën la te it mi ngi jàkkaarloo ak yow di ko def waaye nag yow mi dugg sa oto yaa ngi dem ba mu yàgg xëy na oto wut si na la te xamoo fooy jaar ngay tudd koo xam ne ni wax dëgg yàlla nag nekku fi waaw bu doon dund sax dëgganul laa la wax ni waxuma laa ne koo xam ne nag léeg-léeg sax faatu am bu doon dund nga xam ne kooku ma nga faneen même bu fekkee mi ngi ci biir oto bi sax te nga koy woo ci loo xam ne ni mënu ci dara kooku bokkaale yàlla day daal di taxaw ndax kooku da nga kaa jox meloo suñ borom rek mooy ki nga xam ne gisoo ko fenn te boo ko wooyee mu ñëw dimbali la léegi gën a gaaw lépp nag macha allah yàlla nañu yàlla dimbali kon al istiaana foofu dañuy wax ne al ibaada moom amul ñu naan déedéet dañuy indi ak teqale ibaada gi sañ nga koo defal yàlla waaye gi sañ nga koo defal mu def déedéet ibaada loolu amu ci kon loolu yàlla kese ko moom bu dee al istiaana nag dañ naan la ci anam gii d'accord l'islam d'accord na ci waaw anam goo xam ne doomu aadama ngi koy man te yaa ngi jàkkaarloog moom kooku l'islam d'accord na ci anam gi mu d'accord mooy loo xam ne nii doomu aadama mënu ko wala sax anam gi nga ko koy wooyee moom mënu ko waaw kon foofee ñaari teqale yooyu ñëw rek muy qasamtu salaat bayni wa bayna abdi nisfayni muy kon ñetti aayat yu njëkk yi alhamdulillahi rabbil alamin yaa ngi tagg sa borom arrahmanir rahim yaa ngi koy indil ay meloom maaliki yawmiddin noonu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in dikk aaya boobu ñu séddalewaat ko benn bi yaa ngi koy yëmale suñu borom benn bi mi ngi jëm ci yow ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala dallin loolu yi doon loo xam ne nii dafa jëm si ci yow ndax loolu lépp ngay ñaan loolu ci yow la jëm si kon foofii boo xoolee dëgg-dëgg nag da ngay gis ne kon bismillahi rahmaani rahim
bokkul ci fatiha ci li nga xam ne mooy li gën a gi ndax Anas ibn Malik tamit indiwaat nag moom Cheikh Salih ibn Husaynin di wax ne Anas ibn Malik dafa wax ne julli na ci ginnaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam julli ci ginnaaw Abu Bakr ak Omar te ñoom ñëpp kenn jàngu ci bismillahi rahmaani rahim kenn jàngu ci bismillahi rahmaani rahim mooy kenn jàngu ko ci kaw lu jubloo wax foofu it mu daal di indi ak teqale daan ne su fekkonte ne ci fatiha la bokk est ce que dina jël fatiha jàng lii ndànk di jàng lii ci kaw maanaam ci julli biral comme ni nga xam ne du'aawul iftitaax bu fekkente ne yaa ngi koy jàng ndànk nga koy jàng ndax bokku ci fatiha moo tax mu daan ne it a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahi rahmaani rahim boog bismillahi rahmaani rahim bokku ci fatiha moom loolu la gis loolu nag eq naa na ma lool mbokk yi ñu xam ne fatiha te foofu la ñuy daane incha allah bokk na ci li muy jàngale muy teggiini ñaan booy ñaan sa borom dafa am ay teggiin yoo xam ne bëgg nañ nga sàmmonteel ko ba ca jiitu mooy nga bàkk ko kañ ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëri na ci njàngaleem lool loo xam ne day tudd yàlla ci meloom yeeg sifaatam yi ba pare soog ko ñaan te ku ne xam ne ne fii nit ki mi ngi bàkk suñu borom subhanahu wa taala alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin loolu lépp yaa ngi bàkk suñu borom subhanahu wa taala waaw di ko wan ne moom mooy borom yërmande ju yaatu yi nga xam ne yërmande wasi'at kulla shay di ko wan ne it mooy arrahim ndax dañuy wax arrahman mooy zur rahmatil wasi'a borom yërmande ju yaatu yi waaw waaye arrahim mooy sur rahmatil musila mooy borom yërmande ji nga xam ne du dagg day continuer rek muy ëllëg bu yërmee jullit ñi foofee ca aljana moom dañuy continuer rek day am yërmande kon loolu lépp ay taggal yoo xam ne yaa ngi tagg suñu borom ba nga pare it iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in dafa bokk ci teggiini ñaan mooy booy ñaan nga ñaan yàlla képp wan ko ne yow li nga koy ñaan moom képp moo ko man keneen mënu ko mooy iyyaka na'budu ndax boobu foofu dafa def taqdimul ma'mul ala al-amin ma'mul bi la jiital ndax su ne woon na'budu iyyaak wala boog na'buduka mooy dinañ la jaamu man de dinaa la jaamu waaye dinaa la jaamu kese boo ko waxee ndax daa tegtale ne kon doo jaamu leneen déedéet waaye boo ne iyyaaka na'budu moom mooy yow képp laay jaamu mooy daa tegtale ne kon du ma jaamu leneen yow képp laay jaamu waaw foofu kan daf bokk ci teggini ñaan nga génnee keneen ku dul yàlla ca la ngay ñaan ba ci yonent bi alayhi salaam doo ko ñaan moo tax léeg-léeg nit ki naan la at tawassul bi barakati nabi sallallahu alayhi wasallam wala bi barakati fulaan waaye sëñ bi daanaka nit ki mi ngi jéem a lijjanti ba xam tawassul ci darajey diw sangam daga naam daganut waaye dana mat ak du mat yow bul dugal sa loxo ndax comme ñaan gi moom yow suñu borom subhanahu wa taala moom ku ne xam na ne loo ko gën di wéetal moom moo ko gën a waaw te comme ñaan gi yow waxuñ ne la de maanaam boo ca boole wut diw duñ ko nangu kon kay bu ca boole keneen rek mu jax tak waaye daanaka di jéem a lijjanti léegi daal faaw ñu boole ci diw ndax lii am na lu ko tegtal bu dugal waaw demal jël li gën a set rek waaw yoon bii ay agresseur ñi ngi fi kenn la déedéet ay agresseur nekkuñu fi waaye gis nga waneen yoon woo xam ne ñëpp dëppoo ne fii ay agresseur nekkuñu fi waaw bàyyi fa yoon bi te jaar ci yoon wi nga xam ne ay agresseur nekkuñu rek wax ji jeex waaw boo defee bi barke fulaan dagan naam daganut waaye nag boo ko deful na moom ñëpp gëm ne moom ñaan yàlla kese moom dagan waaye ñaanal yàlla kese rek jëlul ngay ñaan bi barke fulaan mu jeex tak loolu wax ji jeex nga génn ci coow li sax benn yoon waaw kon iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in day rocc ci keneen ku dul yàlla tege na le waaw yàlla kese nekk nga soog a ñaan nag ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin kon mbokk yi foofu la ñuy yemale jotaay bi di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu nangul nu te nangul leen te jubal nu te jubal leen te dimbali ñu déggloo ñu téeréem bi te tawfiqal nu ñu di ko mën di topp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu téema woo si Aboubacar mu am quelques minutes moo noppalwaale